mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci seen troisième partie histoire xale bu góor bi gis ngeen nag maa ngi yemoon bi mu demee di jëndal patron wam lii di pièce pour oto mu tase faak benn xale bu jigéen grande dame boo xamante ne moom it dafa ñëwoon pour jënd li nga xamante ne moo di ay pièces pour otoom ñoom ñaar gis nga toog nañ fa waxtaan xale bu jigéen bi échanger ak moom ba sax ndeysaan ci apparence am bi mu am xale bu jigéen bi jàpp ne xëy na moom patron la ba dafa yor otoom ñëw di jëndal boppam ay pièces oto waaye nag ndeysaan ci oyofam ci bañ a rëy rëyloom mu daal di xamal ne xale bu jigéen bi moom du oto mais c'est plutôt oto patron am la gis nga sax avoué na xale bu jigéen bi ne ko moom ak gardien la moo tax nit oyof lu ko waaye jëndee jar na ko moo tax exemple la bu xale yu góor yi war a suivre bañ a jaay taar bañ a wone lu ñu amul ndax des fois di nga tiitaru ba yàkkal sa bopp lu rëy loo xamante ne amaana boo modestoon wax fi nga sa situation tollu nit ki mun na la cee génne ci situation nee na nag bi nga xamee ne ñoom ñaar échangé nañu li nga xamante ne moo di numéro xale bu góor bi daal di dellu fi nga xam ne moo di kër patron bi mu fa delloo mu nekk fa gis ngeen nekk na fa ba presque sax weer wala ñaari weer xale bu jigéen bi woowu ko ba moom sax nee na mu fàtte lépp loo xamante ne ci mbiru xale bu jigéen bi la ne mu continuer liggéeyam di garder su xëyee daal di dem entraînement wam su ñëwee li mu war a def mu daal di koy def nee na mu dëkkee noonu ba benn bis rek gis ngeen xale bu jigéen bi daal di koy woo bi mu ko woowee daal di ne ko dama laa bëgg a seet si mu daal di oyofaat daal ne xale bu jigéen bi man nekkuma suñu kër mais plutôt sama kër patron laa nekk à Thiès bàyyil ma daal di koy tàggu su ma ko tàggoo bu nangoo pour mu recevoir gan après nga daal di egsi gis ngeen bi mu waxee ak patron bi aussi patron bi nekk nit ku baax nit ku yaatu daan ne ko wax dëgg fa yàlla nit moom fépp fu mu ne fa la ko ay nitam yu ko bëgg a fekk fa lañ koy fekk amul benn problème ndaw si mun naa ñëw nee na yàlla def nag ndaw si daal di jàpp bis ñëw seet si ko foofu ca kër patron bi muy garder bi nga xamee ne ndaw si seet si na ko nee na patron bi jëndal leen boisson bi mu leen jëndalee boisson nag mbokku internet di patron bi dafa dem parce que dafa waroon a génn nee na nag kii di jabaru patron bi moo fa nekk toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom ak moom ak xale bu góor bi ak kii di jabaru patron wam nee na nag bi nga xamee ne waxtaan nañu ba yàlla daal di dogal xale bu jigéen bi war a ñibbi nee na xale bu jigéen bi daal di expliquer jabaru patron bi daan ne ko man de waa ji dama taseeg moom fi nga xamante ne fa la ñuy jaayee pièce oto yi rek yàlla def ma daal di am ci moom cofeel boo xamante ne am na commencement waaye amul fin boobu ba léegi nag maa ngi bëggoon di ko woo mais boo gisoon woowu ma ko parce que dama jàppoon trop sama papa moo ma fi yónni pour ma doxaloon ko ay course léegi nag ma ne woon naa dox sama course papa yi ba mu féete boor après ma doog koo woo moo tax bi ma paree ma woo ko nee na xale bu jigéen bi ne ko man nag wax dëgg fa yàlla bitim réew laa juddoo samay parents yépp ñu ngi bitim réew sama papa moo fi am ay projet bi mu fi amee ay projet comme mag la mu ne naa ñëw Sénégal doxal ko projet yi waaye wax dëgg fa yàlla amoon naa rêve am jëkkëru sénégalais te it wax dëgg fa yàlla soxlawuma jëkkër bu am xaalis man li ma soxla rek mooy jëkkër bu jub jëkkër boo xamante ne bu amul benn jafe-jafe la nekk sénégalais bu ko defee ma ànd ak moom a jaamu yàlla te loolu ay sénégalais yu bari des fois da ngay gis ñu ñëw fii Sénégal man gis naa sénégalais yu bari yoo xamante ne fa la ñu juddoo mais parfois dañuy ñëw ba Sénégal pour xool ci seen cousin yi ndax ñu am ci jëkkëram déet xaw ma nag lu waral loolu mais loolu moom damay faral di ko gis ne bi nga xamee ne ndaw si daal dina yëkkati yooyu kàddu nee na nag wax dëgg fa yàlla jabaru patron bi daal di koy tontu ne ko wax dëgg fa yàlla nit moom ku la bëgg danga koy bëgg beneen bi mooy xale bu góor bii de wax dëgg fa yàlla boo ko amee di nga am jëkkër ju baax ndax nag presque juróomi at mi ngi ci suñu kër gi amul benn jafe-jafe amul problème fii lañ koy bàyyi parfois génn waaye mosuñoo ñëw am si lu ñu naqari te it ku jàpp njàmburam la wax dëgg fa yàlla liggéeyam daal lay def nekk ci lu mu ne xale bu jigéen bi ne ko man de wax dëgg fa yàlla baax na dama fee ñëwoon ma gis ko te wax dëgg fa yàlla dama bëgg jëkkër bu ma jaamoo ndool yàlla man ay affaire xaalis soxlawuma ko ndax lépp loo xamante ne war naa kaa am yàlla def na dama juddu fekk samay waajur yor teraanga ba boole ma ci kon jëkkër boo xamante ne daf may bëgg te yàlla tax rek laa bëgg te ba mu ko gisee ba tey nag wax dëgg fa yàlla sama xel mi dafa ne ci moom nee na patron bu jigéen bi daan ne ko amul problème léegi garaawul xam naa ne dina la wax ne day xaar ba sama jëkkër ñëw léegi amul problème après dina waxtaan ak sama jëkkër bu ko defee après ngeen waxtaan lu ci ne rek nañ ko teg ci loxo yàlla xëy na yàlla dina ko mottali incha allah nee na yàlla def xale bu jigéen bi waxtaan ak ñoom après daal di jóg taal otoom dem ñibbi
ma ne ko ca cey des fois de yàlla day mel ni day yebal ay nit ndeysaan pour ñu ñëw sauver la li gars yi di wax ange gardien xaw ma ange gardien waaw wala internet di ma kaañooti mu ne ko ca cey nee na bi nga xamee ne xale bu jigéen bi ñibbi na nee na yàlla daal di def kii di patron wam bi ñëw bi mu ñëwee nee na jabar ji daal di koy expliquer ne ko yow de ndaw si nga fi bàyyi woon wax dëgg fa yàlla bàyyi na fi ay kàddu yu rafet a rafet ndax nee na moom bitim réew la juddoo papaam sénégalais yaayam sénégalaise la waaye papaam moo amoon ay projet fii ci Sénégal yónni ko pour na ko daal di doxal looloo waral mu ñëw Sénégal waaye nee na depuis bi mu taseeg diw mu lay jëndal ay pièces sa oto bi nee na boobu ba léegi daal dafa am cofeel ci diw ba pare aussi nee na moom dafa bëgg jëkkër ndax wax dëgg fa yàlla xale bu jigéen la boo xam ne tollu na ci sëy waaye gisagul kenn koo xamante ne daal pare na pour sëy ak moom nee na ba tax na bi mu gisee kii mu ne pourquoi pas du waxtaan ak moom ndax naka jëkkër rek la bëgg li mu war a am yépp am na ko jëkkër bu ko mottali daal la bëgg nee na nag patron bi daal di waxtaan ak moom daal ne ko xale bu jigéen bi de nee na bëgg na la comme bëgg na la aussi wax dëgg fa yàlla nit moom soo gisee ku la bëgg aussi te kutewul la dara yow tamit danga koy daal di bëgg bu fekkee am nga ci moom cofeel rek wax dëgg fa yàlla xale bu jigéen bi moom li mu wax nii lu mën a nekk la parce que des fois nga gis jigéen ñoo xamante ne dañuy liggéey yor seen teraanga mais nag problème mu jëkkër moo leen daal di jafe des fois sax dinañ gis ay nit waaye nit ñooñu ci boppam duñ leen bëgg seen alal la ñuy bëgg mais yow nag bu fekkee pare nga pour nekk ak moom wax dëgg fa yàlla dama lay conseiller nga accepter parce que vraiment xale bu jigéen bi d'après ni mu oyofee ñëw wax li ko yëkkati bu doon keneen la mun na fee ñëw ba dem du wax lu ko yëkkati nee na nag mu daal di laaj ki nga xamante ne moo di patron bi ay conseil ndax nee na wax dëgg fa yàlla ba mu commencé liggéeyal waa ji ba tey waa ji daf koo jàppee comme frère am di ko conseiller sekk ak moom teraanga ak lépp nee na mu waxtaan ak waa ji conseiller ko daal ne ko wax dëgg fa yàlla kii moom su ma sañoon dangay daal di nangu léegi nag pour ma gën a waxtaan ak moom gën a xool ay intention wam parce que am na nit ñoo xamante ne bu ñu échanger ak yow rek mun nañu xam li ngay wax peut-être dëgg la ci yow donte nag nit ki dafa lëndëm nee na patron bi ne ko comme fekkewu ma waxtaan bi ba tey mun nga ma ko woowal ma daal di gën a waxtaan ak moom en tant que góor ma déglu ko ma xool ndax version wam yi yëpp benn la wala déet nee na xale bu góor bi daan ne ko amul problème parce que yow moom wax dëgg fa yàlla yaay fii sama frère yaa fii sama yëpp bi ma ñëwee sa kër gi ba tey wax dëgg fa yàlla maa ngi ci jàmm ak salaam nee na yàlla def xale bu góor bi continuer ay activité am di dégganteeg xale bu jigéen bi ba benn jour xale bu jigéen bi woo ko téléphone nee na mu daal di ne ko sama patron bi de nee na daf laa soxla dafa bëggoon nga daal di fii ñëw bu dee benn jour am nga jot yéen ñaar ngeen daal di waxtaan nee na xale bu jigéen bi ne ko amul benn problème bien vrai que nag xaw naa saturé ndax sam papa projet yi mu am fii Sénégal man maa ko koy lijjantil mais dinaa def lu tout ma ñëw fa toogandoog sa patron bi ñu waxtaan nee na yàlla def xale bu jigéen bi fexe ba am benn temps daal di ñëw ci kër gi pour waxtaan seeka patron bi nga xamante ne ñëw na nee na xale bu jigéen bi yëkkatiwaat kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati woon daal ne moom daal wax dëgg fa yàlla bi mu taseeg moom fa ñuy jaayee pièce ba tey yàlla dafa def cofeel la am ci moom mu gis ko mu neex ko torop nee na xale bu jigéen bi daane li ko gën a neex ci waa ji mooy waa ji rëyuluwul ndax wax dëgg fa yàlla boo ko gisee ak gabari bi ko yàlla may ak ni nga xamee ne nekk na kër patron wam bi ba yàlla def mu changé nekk nit ku costaud di entraînement et tout di sol ay yëre yu correct xale bu jigéen bi daane boo ko gisee da ngay defe ne moom ci boppam dafa am alal waaye mënoon na bi may wax ak moom ca fa ñuy jaayee pièce yi mu way won ne moom oto bi moom mais wax dëgg fa yàlla dafa oyof ci man ba ma ko laajee ndax sa oto la daf ne ma noo du sama oto patron la bi ma ko laajee looy liggéey aussi daf ne ma carrément moom gardien la amu fi ay mbokk kër patron moom la dëkk wax dëgg fa yàlla bi ma ko ne dama lay seet si aussi daf ne ma xaaral ma tàggu borom kër gi ndax waxtaan na neex borom kër te it bu ko neexoon góondi naan suñu kër la ak fii la xari jaar ba tax na loolu nag gën na tax ma daal di koy estimer te man nag dama toll ci sëy te ba léegi aw ma kenn koo xamante ne pare naa pour sëy ak moom ma gis ko ma ne donc pourquoi pas ma waxtaan ak moom comme man alalu àddina taxumaa jóg ku ma góor gu ma wéttali ci sama dund rek laa bëgg wax dëgg fa yàlla te intéressé na ma ne naa ko wax nee na xale bu jigéen bi répété waat li nga xamante ne loolu moo ko yëkkati woon la fois passée nee na waa ji ne ko wax dëgg fa yàlla soxna si xale bu góor bii de
man dama lay wax dëgg bokkuma ak moom dara yàlla rek moo ñu boole mu may liggéeyal waaye mun naa ne juróomi at a ngi nii mu ñuy liggéeyal jàpp na njàmburam xuloowul xeexul mu su fee am problème man mii sax des fois ma bàyyi ko fi ndax chaque jour Dakar laay xëy di wàcc ma bàyyi ko fi ak ay jigéen sama jabar yi ak sama doom yi mais musuñu ma woone ma def na fi wala wax na fi ci ay activité am la nekk garde li muy garde heure entraînement mu dem te it waxtu julli du ko raw fépp fu julli jotee lépp lu mu doon def bàyyi na ko daal di julli jàpp njàmburam nee na nag xale bu jigéen bi daane wax dëgg fa yàlla man de bëgg naa ko xanaa nag lenn rek moo ci des bu fekkee moom d'accord na mu daal di may ma dem waxtaan ak samay kilifa ndax xam nga ni kilifa yi soo bëggee dugg ci nit dañ fay nekk naan la waaw defal attention est-ce que ki ngay dugg bëgg na la te yàlla tax est-ce que du sa alal ji nga am du genre mais une fois ma waxtaan ak samay kilifa ba daal di leen di convaincre bu soobee yàlla ci moom rek la des su bëggee ñu daal di daganal suñu diggante nee na ki nga xamante ne moo di patron bi daan ne ko loolu kay amul benn problème wax dëgg fa yàlla moom xale bu amul benn jafe-jafe la depuis ba mu fi toogee ba léegi nee na nag xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi daal di d'accord ci ay kàddu léegi xale bu jigéen bi moo ci des pour mu dellu fa nga xam ne fa la nekk ca bitim réew waxtaan ak ay parents wam pour jëm leen a convaincre parce que parfois du yomb parents yi aussi dañuy ragal nga tase koo xamante ne sa alal moo ko intéressé nee na xale bu jigéen bi ne leen baax na su ma waxtaanee ak ñoom ba convaincre leen amul benn problème su paree man pare naa ci moom la des nee na nag yàlla daal di def xale bu góor bi aussi xam ngeen ne ndijaayam moo ko jàppale woon ba mu daal di génn kaso nee na mu woon ndijaay ji daal di ko koy wax ndijaay ji it daal di koy encouragé ne ko bu fekkee sa xel dal na ci daal sa patron boobu dina la coacher man jël naa lépp delloo ko sa patron boobu comme diggante dëkk yi dañoo soree bu ko defee maa ngi sa ginnaaw maa ngi lay appuyer bu baax lépp delloo naa ko sa patron bi nee na yàlla def xale bu jigéen bi dellu vacances am boobu jeex ba xale bu jigéen bi dellu mais nag ñu ngi déggante ñu ngi waxtaan ñu ngi kaf ñu ngi foo di ree nee na temps en temps sax xale bu jigéen bi yëkkati xaalis daal di ko koy yónnee nee na nag benn jour mu ne xale bu jigéen bi déedéet bul ma yónnee xaalis ndax nag sama kër patron bi ma nekk dara waruma fi damay añ damay reer damay ndékki di tëdd fu baax fayuma ndox fayuma courant man daal naa garde weer dee ñu fay ma sama xaalis bi daanaka defuma ci dara salaire bi may am daanaka li ma ciy dépensé bariwul maanaam samay soxla bopp laa ciy def kese kon nag wax dëgg fa yàlla soxlawuma xaalis jarul nga may yónnee xaalis nee na xale bu jigéen bi ne ko noo garaawul mënta ñàkk comme man maa ngi fii bitim réew au moins li may gañe mooy boo ko yónnee foofu Sénégal mooy xaw a tane looloo tax ma ne rek naa la ci sedd mais nee na xale bu góor bi insisté ne xale bu jigéen bi déedéet soxlawuma xaalis moo ko soxla woon rek dinaa la ko wax mais fii moom wax dëgg fa yàlla dépensé wu ma dara sama salaire daanaka laalu moo ko kon bu ma la sonal nga may yónnee xaalis ma ne ko ca cey ñu naan kafe mu doon ñenn ñi ne dañ naan la waa garaawul merci waay daal di jël dolli ko ca la ñu am yàlla baax na nee na ci noonu xale bu jigéen bi nekk foofu mu nekk ak ay waajuram di waxtaan ak ñoom ba yàlla def waajuram yi aussi comme ni mu doon xalaatee rek moytuloo nañ ko aussi mu bañ a dugg ci loo xamante ne ëllëg da koy réccu dans tous les cas na wut koo xamante ne da koo bëgg te yàlla tax mais bu mu doon koo xamante ne xaalis bi mu am wala bitim réew bi mu nekk lay intéressé wu ba daal di dugg ci moom nee na xale bu jigéen bi daal leen wax li nga xamante ne loolu daal la daal di fekk xale bu góor bi ak situation bi muy dund ak patron bi li mu seede ci moom nee na papaam ak yaayam ne ko amul problème yàlla baax na dugg ci rek nit moom mënoo koo xam à 100% li ci des rek xanaa danga koy wéer ci loxo yàlla te it wax nga dëgg comme tollu nga ci sëy gisoo jëkkër aussi gis nga koo xamante ne bëggal nga ko sa bopp yàlla baax na nee na bi nga xamee ne ay waajuram nangu nañu nee na xale bu jigéen bi nag daal di jël vol daal di ñëwaat Sénégal nee na ba xale bu jigéen bi jëlee vol ñëwaat Sénégal nag nee na ñoom ñaar ñu gisante ci la daal di expliquer xale bu jigéen bi situation bi nga xamante ne moom lay dund daal di koy xamal ne ko carrément nag man dama bokk ci famille boo xam ne dañ maa beddi nee na daal di koy expliquer fi mu jaar yëpp maanaam li ma leen nettali ci première partie bi ba ci deuxième partie bi yëpp ndeysaan nee na bi mu daanelee xale bu jigéen bi dafa jooy ba sonn ndax yërëm ko ne ko ay yow liy metti na de am ay mbokk ñu
daal di lay beddi waaye loolu yëpp garaawul yàlla baax na àddina moom fii kenn ku ne am nga jaar-jaar bu difficile nee na xale bu góor bi xale bu jigéen bi aussi expliqué ko malgré Europe la juddoo am na ay difficulté yu mu jànkonteel bien vrai que nag moom xale bu góor bi difficulté moo gën a metti waaye xale bu jigéen bi rassuré ko ne ko àddina ñëpp ñoo am ay difficulté xëy na nag affaire yi dafa sutante day am ñoo xam ne seen bos moom day déggi dayo maanaam da ngay taseeg ay doomu aadama yu soxora soxor am na ñoo xamante ne nag yow tasewoog ay doomu aadama yu soxor mais yow yaay affronter maanaam les coups de la vie parce que nag kenn ku ne soo génnee moo xam ngay wuti moo xam ngay am looy lijjanti di nga taseeg ay inconvénients par exemple nga taseeg ay nit yu soxor yu la bëgg a fakkatal parfois nga dem ba ci biir nga taseeg daal yoo xamante ne doo comprendre mais boo amee ak tuuti force yàlla mun na la daal di dimbali nga daal ciy génn àddina moo ni dem li olof di wax rek yoonu njub dafay bëri pax noonu la demee soo ko ñamee nag di nga bànneexu waaye boo nekkee yaafus moom doo mës a bànneexu maanaam xale bu jigéen bi rassuré ko ci côté boobu lu bëri ñoom ñaar ñu daal di waxtaan déggoo bi nga xamee ne xale bu jigéen bi ay mbokkam nangu nañu aussi waa ji wax naa ndijaayam delloo na ko patron bi léegi nag ñoom ñaar seen diggante li ci des rek mooy ñu daganal ko pas de xumbaay a nii di mbumbaay li may wax rek ñun xale yi ñun sénégalais yi ñun ñi ñoo bëgg ay xew ay sinap ay heure ménage ay ñaareel la ñetteel la 1 doigt 4 doigt mais am na jigéen ñoo xamante ne taluñu sax yooyu ñoom na farata bi am rek ñu daal di tourner continuer ci seen liggéey nee na yàlla daal def ñu daganal ko daganal bu simple boo xamante ne nekkuñu fa sax di dugg ci les détails nee na bi nga xamee ne yàlla def na daganal nañu diggante bi nee na xale bu jigéen bi daal di ne ko man sama kër papa mi ngi fii à Dakar te ay appartement la léegi nañ dem ñu nekk fa passé ndoo fa vacances bi ensemble ba vacances bi jeex nee na yàlla def ñu nekk fa ñoom ñaar nekk fa ba yàlla def vacances bi daanaka jeex na nee na bi nga xamee ne vacances bi jeex na nee na xale bu jigéen bi daan ne ko léegi man sama vacances jeex na damay dellu mais nag dama bëggoon ma bàyyi la fii ci sama appartement papa bi nga toog fi léegi boo fi toogee comme man dama daan ñëw pour sama liggéeyu papa bi waaye sama liggéeyu papa bi xam naa bu jeexee dama daan toog lu yàgg duma ñëw mais léegi moom comme am naa fi jëkkër mun naay def chaque 6 mois ma jéem a wut congé ma ñëw ñu daal di gisante waaye nee na bi nga xamee ne xale bu jigéen bi wax na loolu nee na kii di waaji dane ko déedéet wax dëgg fa yàlla bàyyi ma rek ma dellu sama kër patron bi moo gën a rafet en plus aussi àddina dafa gudd tànk parce que ñoom ñoo ma doon jàppale ba heure bii te fii may waxee ak yow sama patron bi amagul gardien amagul dara bàyyi rek ma dem au moins ma koy wéttalil waa këram bu ko defee yow soo nekkee Europe ba sa vacances di ñëwaat soo ma woowee ne ma jour tel ngay ñëw balaa jour tel bi dinaa ñëw ma nettoyer appartement bi ba mu set après boo ñëwee ñu nekk fi nee na xale bu jigéen bi ne ko waa baax na comme sa kër patron bi nga bëgg a dellu amul benn jafe-jafe nee na xale bu jigéen bi ne ko waaye bëggoon naa bala maa dellu nga daal di defar lii di passeport parce que mun na am tamit on sait jamais yàlla baax na parce que comme sama jëkkër nga te man maa ngi Europe di liggéey du ñàkk bis ma def regroupement familial donte da ngay ñëw ñu nekk fa quelque temps sax moo gën nee na xale bu góor bi ne ko waa baax na amul benn problème le temps que may defar passeport dinaa ci waxtaan ak sama njaatige d'ici là moom it mu jéem a wut kon beneen gardien comme yow wax dëgg fa yàlla loolu mooy sa yéene nee na xale bu jigéen bi ne ko waa wax nga dëgg de pourquoi pas bala maa dellu ñu ànd sa kër patron bi ñu waxtaan ceeg ñoom moo gën a rafet parce que ay nit la yoo xam ne dañ laa ji teraanga te lépp looy def rek danga leen koo war a teel a wax bu ko defee ñu daal di jël seeni matukaay bu ko defee laata ngay dem ñu wut ku la remplacer ku ko gardeel këram nee na yàlla def moom ak ndaw si ñu daal di ànd bi ñu àndee ba fi nga xamante ne moo di kër patron bi nee na ñu fekk jour boobu patron bi xëy na Dakar mais jabar ji mu nga fa nee na ñu egsi waxtaan ak jabar ji nee na ndeysaan bi nga xamee ne xale bu jigéen bi yëkkati na kàddu ne da koo bëgg a yóbbu su dellusiwaatee dina ko jéem a jàppale invité ko foofu mu ñëw nee na patron bu jigéen bi daal ci kontaan ne wax dëgg fa yàlla diw de lii moom mérito na ko ndax nit ku baax la daal di gërëm tamit xale bu jigéen bi ne ko yow lii nga def de jafe na ci jigéen ñi wax dëgg fa yàlla jigéen boo xam ne bu gis nga góor yorul dara maanaam nga tane ko ci côté yëpp nga dugg ci moom wax dëgg fa yàlla yow it ku baax nga ma ne ko certes Sénégal bari na jigéen ñoo xamante ne wala sax ay jigéen yu nekk Europe am nañu xaalis mais problème mu jëkkër la ñu am yàlla baax na moo tax boo si tasee yow ku góor gi jàppal waaye tase ci naan da ngay profitoo ci alalu ndaw si ma ne ko ñàkk wërsëg weesuwul lool
nee na bi nga xamee waxtaan nañu ba pare nee na mu daan ne ko léegi sama jëkkër kay xam naa ne bu ñëwee loolu moom du ci am benn jafe-jafe incha allah rabbi te bu dee problème mu gardien rek bu leen jaaxle dina wutaat keneen man moom wax dëgg fa yàlla nit moom dañoo ñaan yàlla bu ñuy ànd ak moom mu avancer dans la vie waaye bëgg mu gardeel ñu kese ba duñ ko yéene wax dëgg fa yàlla mu ànd ak jabaram tukki loolu moom xam nga ne sama jëkkër sax bu ñëwee da siy daal di ànd nee na ci noonu xale bu jigéen bi daal di tàggatoo mu ànd ak jëkkëram dem. ndaw si bi jëkkëram ñëwee mu expliqué ko nee na jëkkër ji kàddu yooyu la yëkkatiwaat daane man de wax dëgg fa yàlla kontaan naa diw moom comme sama frère te it wax dëgg fa yàlla bëgg mu gardeel ma bien vrai que fu may amee gardien bu jub bu mel ni moom dina ma xaw a tiis waaye tamit bëgg mu gardeel ma rek nag du tax wax dëgg fa yàlla ma koy yàqal yoonam na dem yàlla baax na xanaa kay ñu ñaan yàlla rek ñu amaat gardien bu mel ni moom waaye loolu yëpp ci loxo yàlla la des yàlla baax na. nee na xale bu jigéen bi daal di dellu moom xale bu góor bi mu ñëwaat kër njaatige bi nee na bi mu ñëwee kër njaatige bi continuer liggéey bi en attendant wax dëgg fa yàlla ndax moom nee na mënoon na bi mu amee jabar ji sax mu bàyyi liggéey gardien bi mais lu tax mënu koo def parce que njaatige bi da koo ji teraanga boo xamante ne mënul bàyyee noonu daal te it mënul toog feneen fu dul kër njaatige bi ba xanaa sax bis boog mu génn Sénégal boobaa mu xam ne mënatu ci dara waaye fii ak mi ngi ci réew mi te jabar ji day dellu moom du daal di bàyyi kër njaatige bi dem di dëkk ci appartement papay xale bu jigéen bi te foofu moom kese moo fay ne au moins fii bu fi ñëwee dina gis ay nit yoo xamante ne dina wéttalikoon teeg ñoom nee na xale bu góor bi dellusiwaat kër patron bi di ko garde waaleel nekk fa en même temps ndeysaan di dégganteeg ndijaay ji di ko encourager tamit nee na ba yàlla daal di dogal xale bu jigéen bi delsi bi nga xamee ne xale bu jigéen bi delsi na nee na xale bu jigéen bi ne ko bi yoon nag moom wax dëgg fa yàlla duma dem te yóbbaale wu ma sama jëkkër moom kay dama lay defaral regroupement familial ñu daal di dem parce que dem nekk Europe man kese wax dëgg fa yàlla bàyyi fii sama jëkkër nag mi ngi may commencé 10 nee na moo xale bu jigéen bi ñu commencé nekk ci démarche yi ndeysaan parfois ñu toog seen appartement parfois ñu dem kër njaatige bi nga xamante ne fa la doon garder nee na ñu dëkkee noonu ba yàlla defe yëf yi sotti bi nga xamee ne yëf yi sotti na nee na mu daal di ànd ak ndaw si ñu daal di dem Europe bi nga xamee ne dem nañu Europe ndeysaan bi mu egsee nee na parents yi ak frère am yam fa am yëpp gis ko ndeysaan bëgg ko torop ndax nee na avant mu doon dem da daan dégganteeg ñoom téléphone temps en temps di waxtaan ak ñoom ci jàmm ak salaam ba tax na bi mu egsee ndeysaan ñoom ñëpp a ko accueillir yaatal ko nee na xanaa amu fa ay fan sax ñu commencé di ko wutal liggéey foofu ca réew ma ñu nekk ci Europe nee na ñu koy wutal ko liggéey ba yàlla nag daal di dogal mu daal di am liggéeyu resto nee na muy liggéeyee ci benn resto bi muy liggéeyee ci benn resto ba commencé am weccetu boppam nee na nag mu commencé di dégganteeg ndijaayam di waxtaan ak ndijaayam di dégganteeg moom nee na après ci la commencé par jëndal ndijaayam sareet ndax nee na ndijaayam dëkk ba ñu dëkk ñoom sareet boo ko amee day mel ni 4x4 nga am ndax sareet bi lim la mën a jural day mel ni rek nga yor sa 4x4 nee na mu daal di jëndal ndijaay ji sareet di dégganteeg moom à temps en temps nee na yàlla def mu nekk ci liggéey resto ba am foofu noonu 5 ans nee na bi mu fa amee 5 ans nee na nekk ci resto ba yàgg fa ba miin fa commencé di fa am salaire bu baax nee na mu daal di woon ndijaay ji daan ne ko léegi dama laa bëgg a jàppale sa kër googu nga tabax ko ndax ku ne xam na ne nee na ndijaay ji loxoom jotul woon ginnaawam ci ay néeg yu doy waar la ndijaay ji dëkkoon nee na mu jàppale ndijaay ji ba ndijaay ji daal di tabax li nga xamante ne moo di këram nee na ba pare salaire am bi nga xamante ne moom la doon am ci resto ba nee na daanaka moom dépensé wu ci dara ndax jabar ji moo ko ëppale xaalis fuuf ba tax na jabar ji laaju ko dara lu mu bëgg a def jabar ji dane ko garaawul yow daal liggéeyal rek boo amee loo bëgg a investir Sénégal nga daal di investir nee na yàlla def mu commencé nag ba mu tabaxalee ndijaay ji ba pare nee na mu commencé di dégganteeg ndijaay ji di ko doxal ay yenn course fii ci Sénégal ba mu commencé di investir ci Sénégal nee na mu commencé bëgg a lijjanti benn entreprise nee na jabar ji nag comme yàlla da koo may ci xarañte ci wàllum entreprise nee na jabar ji jàppale ko ba mu ubbi benn entreprise foofu ca Ndakaaru Njaay nee na mu daa ci pare daa di ubbi benn station nee na station bi mi ngi fii ci Sénégal ak sénégalais yu bari di fa jëndee gasoil ak essence nee na station bi moom waa ji moom moo ko moom
nee na bi nga xamee ne ubbi na entreprise bi ak li nga xamante ne moo di station bi nee na après mu continuer jabar ji di ko jàppale muy am ay employé jabar ji di ko jàppale muy am employé ba nga xam ne actuellement nii moom li mu am ci nombre d'employés fii ci entreprise bi nekk Sénégal nee na boo ko xaymaa war na toll ci 80 employés sans compter nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci station bi nga xam ne moom la am fii ci Sénégal nee na Ndakaaru Njaay aussi yàlla dimbali na ko fa am na fa ñaari kër yoo xamante ne da koo daal di loué moom waa ji waaye nee na benn bi mu bàyyi ko pour bu ñëwee Sénégal vacances mu mën cee dal moom ak jabaram nee na actuellement nii muy waxee ñun mook jabar ji sëy nañu ba am ñetti doom maanaam ñaari góor ak benn jigéen nee na kenn ku góor ki papaam lu ko tuddee keneen ku jigéen ki mu daal di koy tuddee yaayam nee na ku keneen ku góor ki nag mu daal di koy tuddee am mbokki jabaram bi nee na wax dëgg fa yàlla ñu ngi sëy nekk ci jàmm nekk ci salaam nee na nag bi nga xamee ne ubbi na fi entreprise yooyu yëpp ginnaaw bi ko jabar ji coaché ndijaayam tamit daal di koy jàppale te tabaxal na ndijaayam bi këram daal di tamit wutal ndijaay ji sareet mu am ci lu mu jàpp nee na nag ci la ne comme dafa war a ñëw Sénégal daal di visiter entreprise yi aussi station bi mu fi am aussi mu visiter ko xool nee na mu daal ne jabar ji nañ daal di ñëw fi nga xamante ne moo di Sénégal vacances nee na jabar ji ne ko garaawul est-ce que doo dem rek comme da ngay visiter après ñu bàyyi ba beneen yoon man ak yow ak xale yi ñu daal di dem nee na nag ci la commencé depuis lors di ñëw Sénégal di dellu di ñëw Sénégal di dellu nee na ci diggante li muy ñëw Sénégal di dellu nag wax dëgg fa yàlla wàccul sax ci këram yi nga xamante ne moom la am ndax bu fa wàccee day wéet te moom tàmmul loolu nee na kër a njaatige bi lay wàcc su ñëwee kër njaatige bi après dégganteeg ndijaayam lu mu war a defal ndijaayam mu defal ko nee na dëkkee noonu ba benn bis nag nee na mu jékki-jékki rek ndijaay ji woo ko téléphone daan ne ko diw mu ne naam nee na ndijaay ji ne ko dama bëgg soo ñëwatee vacances bii nag xam naa ne moom yaa ngi waaj a ñibbi dama bëgg sa prochain vacances booy ñëw nga indaale sa waa kër yi ak sa jabar ji te soo ñëwee lenn kese laa la ñaan nee na mu daal di ndijaay ji lan nga ma ñaan nee na ndijaay ji ne ko na nga fexe ba sa kër papa nang fa dem fexeel ba nang fa dem ak noo mënti def nang fa dem nee na mu daane ndijaay ji lan moo tax ngay insister pour ma dem sama kër papa sama waa kër papa yi nga xam ne ñoom dañ maa fàtte ñoom ba léegi sax boo demee ñu ngi jàpp ne maa ngi prison nga bëgg man naa fa dem lan laa fay def nee na ndijaay ji ne ko man duma la nettali dara dama bëgg nga sol sa dàll nga ànd ak sa jabar ak sa doom nga fexe ba dem sa kër papa nga gis leen ci situation yu jafe-jafe ak yu metti yu ñu nekk mais nag situation yu ñu nekkee man duma la ko wax yow yaay dem nga tegal ci sa bët nga maanaam li ñuy wax rek weet di gis bokku ca nga dem gisal sa bopp ba gis sa waa kër papa yan condition la ñu nekkee nee na nag bi nga xamee ne ndijaay ji insisté na nee na mu ne ndijaay ji baax na amul problème comme insisté nga pour ma dem sama kër papa xool baax na man de xam naa ne ñoom dara waru leen a dal parce que nag wax dëgg fa yàlla ndegam man mi kenn kese laate bi ma tukkee yàggul yàlla dimbali na ma réaliser fi lu bëri te ñoom daanaka 6 la ñu woon ñu ngi doon liggéey xanaa kon heure bi war nañoo tabax ay château foofu ca village ba kon lan laay dem pour di xooli wala damay dem rek pour xool sama néegu yaay bi nga xamante ne dañ koo beroon nangu wuñ koo defar ne di jaaji ne ko man daal duma la wax dara lenn rek laa la wax mooy sa vacances bi moom fexeel ba booy ñëw nga indaale sa jabar ak say doom nga dem ca village ba nga dem xooli sa waa kër papa nan la ñuy dundee nee na naka mu daal di d'accord ak di jaaji préparer ko mentalement comme nag dafa jóge woon ci ay jafe-jafe mu ne léegi ndijaay ji amul benn problème dinaa ko préparer nga xam ne su ma ñëwaatee bi yoon maak sama jabar ak sama ñetti doom ñooy ñëw bu ñu ñëwee ma yóbbu leen comme sax ñu daal di xam seen cosaanu papa ay ca mi ngi noonu mbokk internet di 3e partie baa ngi noonu fii laa koy yemale ba suba incha allah ma jotaat 4e partie bi ma wax leen ginnaaw ba ko ndijaay ji convaincre ne ko na daal di dem ca kër papaam pour xool yan situation la fay fekk accepté na léegi nag ndax bu jógee Sénégal bu jógee Europe ñëw Sénégal ak fameem ndax dina dem wala déet suba lay doon incha allah ci 4e partie histoire waa ji en tout cas lu ci mënti nekk rek def lu bon amul njëriñ ndax gis ngeen xéewali moo tax gis nga njalbeen du dara mujj gu rafet moo mata ñaan te it des fois yàlla buy defar day mel ni kuy yàq te yàlla bu la nammee teral ëllëg maanaam day mel ni
ku la teg coono dalay teg coono yoo xamante ne dangay sonn dangay gàddaay say mbokk dañ lay beddi des fois sax mu dem ba nduróog histoire sang bi gis ngeen moom bi mu tolloo ci avant muy am 40 ans di nekk yenenti ci li ñu dégg gis ngeen moom it ay mbokkam dañ ko sonaloon ba mu gàddaay kon moo tax foo nekk say mbokk sonal la di la mettital di la def yenn yi soo góorgóorloo tuuti rek yàlla mun na laa suturaal nga daal di dem daje jeeg sa wërsëg dina metti nag comme na ma ko waxee ca njëlbeen gi dina metti mais boo góorgóorloo rek yàlla daal di lay defal jàmm gis ngeen waa ji tey ku doon fanaan ci marché dem tey ba am station à Dakar am ñaari këram am entreprise boo xamante ne jabaram moo ko coaché ak ndijaayam ba tey mu taxawal lu tolloog 80 emplois yi xam nga ne kooku tey jii wax dëgg fa yàlla mujjee na koo teral léegi nag li des mooy suba ndax dina dem ca village yu papaam wala déet wala bu fa demee lan la fay gis incha allah suba lay doon ci 4e partie bi incha allah mbokk internet di ay ca mi ngi noonu di leen ziyaar bu baax a baax waaye it di leen wax ne dafa am benn kër boo xamante ne kër gi dañ koy jaay fële ca Richard Toll quartier xuma kër gi nag ku ko bëgg a jënd rek kër gi am na 3 chambres salon benn chambre bi daal dinay am salle de bain kër gi am na espace familial am na tamit toilette visiteur am na tamit espace boo xamante ne côté la boo xamante ne mun nga faa fóot maanaam bu set a set wala sax des fois nga toog fa féexlu fa parce que tamit fu neex a féexloo la am na aussi ci kaw balcon mun nga yéeg ci kaw balcon bi aussi nga daal di féexlu en tout cas kër la daal boo xamante ne kër gu bakkane la tarkal la macha allah nekk ci état bu baax a baax ndax biñ ko tabaxee léegi yàggul waragul sax am 4 ans wala 5 ans kër la daal boo xam ne ci état bu baax la nekk ca fële ca Richard Toll quartier xuma la kër gi daal di nekk am 3 chambre salon benn chambre bi am salle de bain mu am ay toilette douche ak sangokaay am espace boo xamante ne mun nga faa fóote ba pare tamit daal di am espace familial boo xamante ne mun ngeen faa toog yéen waa kër gi yëpp ngeen waxtaan am na tamit cuisine bu baax a baax te diggante cuisine bi ak escalier aussi am na benn partie aussi boo xam ne nit mun na faa toog aussi daal di féexlu kër gi daal ci état bu baax a baax la nekk di ngeen ko gis ci image yi képp koo xam ne nag kër gi intéressé na la ba tey mun nga woote ci numéro nettali 77 531 25 79 bu ko defee bu la kër gi intéressé rek soo wootee si numéro nettali 77 531 25 79 ci prix bu xéewale macha allah kon nag waa Richard Toll ak li ko wër wala sax ku dëkk ci yeneen région yi bu ko neexee mu jënd ko di ko loué moo xam yàlla rek a xam en tout cas ku mu intéressé rek mun nga woote ci 77 531 25 79 ay ca mi ngi noonu mbokk internet yi ma leen ziar bu baax a baax Basirou maa ngi lay nuyu bu baax a baax Basirou Gaye maa ngi gis sa commentaire nga naan nuyoo yi dafa war a varier certes nuyoo yi dina varier mais xam nga parfois ñi commentaire ñëpp mënuma leen a nuyu beneen bi aussi dama leen di bëgg a nuyu mais parfois ni ñuy bindee seen tur yi ci seen compte YouTube dama koy bëgg a jàpp mais duma ko mën a jàpp wala des fois ma xool ko après ma fàttewaat ko mais wax dëgg fa yàlla internet yi yéen ñëpp laa def sama biir xol te su ma sañoon yéen ñëpp laay nuyu góor ak jigéen am mag ak ndaw duma bàyyi kenn en tout cas li may wax chaque jour rek ku ma nuyu ak ku ma nuyuwul xamal ne yaa ngi sama biir xol nuyu naa la bu baax a baax ndax nag mbégte rek ak contentement laa am ci yéen di leen jaajëfal yéen ñëpp bàyyiwuma kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ku ma nuyu ak ku ma tudd ak ku ma tuddul man nuyu naa la sama biir xol def naa la fii macha allah ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax mbokku internet yi jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci caméra bi nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci 4e partie histoire Wadji d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café